ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugali vidéo nga mën di jot notification yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk seen xarit imam Youssoufa Niang mooy dellu seeg yéen ci seen seen bii fa tabarakallahu pour waxtaan ak yéen. ni muy waxtaan ak yéen nag dañ koy bari luñ koy laaj ci dugg xulwa nag dafa nekk loo nga xam ni mooy li am doole. nit ki su fekkee ni ñaan lu ne fu ne mu të moo xam ay këyit la doon ñaan lu munu ci dara moo xam comme niñ ko waxe sànq da ngay am yaakaar muy tas mënoo ci dara lépp loo dugg mu të nga yor feebar boo xam ne docteur yi dañ koy xool te mënuñu koo gis bu boobaa da ngay dugglu xulwa nag seer na waaye boo ko dugguloo de dootoo wax leneen parce que xulwa ki la ko duggal su ko fekkee ni mën na ko suñu la ko duggalee ba pare insha allahu taala tëju gu newoon ci yow dana deñ loo doon yaakaar muy tas dana deñ wér gi yaram boo amoon ci sa yaram nga xam ne yow rek yaa koy sentir léeg-léeg nga yëg luy dox ci sa yaram yi dana deñ ndax danañu la ko won ñu dindi ko wax la sarax ya jox la yeñ lay jox nga jëfandikoo ko yàlla may la ca ndam kon nañ leen góorgóorlu ci xulwa ba nga xam ni lépp lu ñuy def nañ leen di dugglu xulwa léeg-léeg parce que nit ki wéet xulwa mooy wéet rek ndax nit ki bu lay ñaanal na wéet waaye su fekkee wéetul du la mën a defal li mu bëgg kon nañ leen góorgóorlu ba nga xam ni lépp lu ñu jaaxal da nga bëgg mu deñ rek boo ci dugalee xulwa insha allahu taala ñun ñun dey suñu bopp la ñu xam suñu la ci dugalee xulwa de insha allahu taala moo xam ay këyit yoo soxla ci bitim réew la wala looy lijjanti mu tëla wala entreprise boo xam ne day yàqu da nga yëg ni entreprise bi mi ngi yàqu te xamoo lu koy yàq lu mu ci mën a dooñ suñ ci jógee insha allahu taala da nga ci am ndam da nga ci am ubbeeku da nga ci am wërsëg da nga lépp loo ci bëggoon da nga ko am su dee sa wàllu wér-gu-yaram la nga ci daan yëg loo xam ni fu ne dem nga fa mënoo koo gis soo ñëwee suñu la defalee yiñ la war a defal insha allahu taala bu soobee yàlla insha allahu taala ci kattanu yàlla ak man-manam da nga ci gis sa bopp ba loolu lépp mën naa denc ci yow ndax ñun suñu lépp dañ ko def tawakkaltu ala allah suñu lépp dañ ko wakkirlu ci yàlla ñun suñu yaaka suñu lépp ci yàlla lañ ko def alquranul karim suñu lépp suñu liggéey yépp ci loolu lañ ko def alquranul karim kon nañ leen góorgóorlu bu baax képp koo xam ne yaa ngi am ay feebar yoo xamul lu mu doon del bare looy jàng ayatul kursi yu léeg-léeg nga jël ayatul kursi yu 313 di ko def par guddi ayatul kursi yu 313 am na doole léeg-léeg nga def fàllax ak naasi bu ne ñetti yoon soo xëyee suba teel di def noonu boo ko dee def insha allahu lépp lu ne ci yow yàlla dana ko dindi bu dee niin dong la loo xam ne kiiwul yàlla dana ko dindi insha allahu kon loolu lépp nañ leen ci góorgóorlu képp koo xam ne daal am na lu la jaaxal boo jokkoo ak ñun bu ñu la defalee listixaar wala ñu xool ka danañu am loo xam ne daañ ko ci man ci kàttanu yàlla bu insha allahu taala te lépp nag ci kaw yàlla rek lañ koy teg lépp nag ci yàlla rek lañ koy teg wàkkirlu ci moom jublu ci moom bu boobaa liñ ci bëgg mën nañ ko cee am kon nañ leen góorgóorlu bu baax ndax nit ne ci àll lu mu yaakaar mu tas nit ne ci àll di liggéey ay at te munoo gis ci li ngay liggéey dara bu boobaa war ngaa xoolaat sa bopp waaw nit ne ci àll di liggéey li ngay liggéey mënoo cee gis dara bu boobaa war ngaa xoolaat sa bopp dem ci ñi la tane ñu xool defal la ay ñaan loolu day am solo trop mais nag bu fekkee ni da ngaa bàyyi noonu naan yàlla baax na yàlla bay sa tool de nit ki day jublu ci boppam bu baax wàkkirlu torox lu jëm ci sunu borom bi tabaaraka wa taala di ko ñaan di ko tàllal ay loxoom waaw boo gisee ku la ca tane nga wax ko mu defal la ci ñaan àdduna noonu lay doxe kon nañ leen góorgóorlu bu baax ba nga xam ni daañu man di ñaanlu waaw ñu daal am na ci yoon xam ne insha allahu taala ku ci jokkoog ñun daañ ci def kemtalaayu li ñu man te daañ ci am yaakaar ci kàttanu yàlla kon daal képp ku dara jaaxal na nga def xulwa am na njariñ de waaw ñun nag bu ñu la dugalee xulwa ci lu mu mën a doon insha allahu taala da nga ca gis sa bopp da nga ci am ndam ci kàttanu sunu borom kon seen mbokk seen xarit imam Youssoufa Niang moo doon waxtaan ak yéen ci fii nga xam ne mooy seen bii nga xam ni lépp loo bëgg a gis ci wàllu xam-xam la dugal ci seen bi boo ci duggee da nga ci am ndam waaw kon seen baa ngoog nañ leen ci góorgóorlu baax in uridu il islaaha mastatahtum wa ma tawfiq illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu